abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. ñu ngi tolloon ci ginnaaw bi nga xam ne Firawna ak soxna Asiya am na discussion bu doxoon ci seen diggante ginnaaw bi nga xamee ne Muusa jëf na jëf ju am solo jooju ci kanamu Firawna décidé ne dafay rey Muusa. Soxna Asiya daal di ñaan njëkk. xam na ne Firawna booba jël na décision bu dëgër, moo tax mu daal di ne day natt léegi nag Muusa ci kanamu Firawna ngir Firawna xam ne xale la. ba ci la tegoon weñ gu tàgg jër goo xam ne dañ koo tàngal ba mu soppiku, tegit lu mel ne benn pom. Muusa jëm ca ba jël làmmiñ wa teg ko ca weñ gu tàng ga ba waral mu jële ca làmmiñ wu yàqu. Firawna am ca keeso lool, daa di nangul soxna Asiya la mu bëggoon, muy na ko léegi dama ko rey, dama koy bàyyi ci kër gi yare ko ci. kon daal lim def yëfi xale dong la. daa dina léegi sax nañ ko yóbbu ci médecin ñu faj ko. ñu yóbbu Seydina Muusa ñu faj ko ba mu wér, waaye lenn dong la dese ca làmmiñ wa muy dotom dafa jaare dotom ba nga xam ne léegi baat yu bari mënatu koo tudd gu leer nañ. ginnaaw loolu nag kon Firawna daal di taxaw ci léegi Muusa moom sécurité am na mat sëkk, bu ko dara perturbé, maanaam daal ne léppam aju ci yoon. bismillah, bu ko dara perturbé nañ ko wutal sécurité, wutal ko ay moyen bu baax a baax ba nga xam ne léppam dana tegu ci yoon. daal di téye Muusa ci pale bi nag di ko ca yar mu dëkk fa ak moom, di ko protéger bu baax a baax, ndax ci nammeelu suñu borom la defee Muusa moom muy koo xam ne ñëpp dañ koo bëgg. kon Firawna moom mujj na bëgg Muusa lool te bëgg jàmmam, ndax noonu yi ma ko waxee suñu borom a dogal ku ko gis danga koy bëgg. ndax waxoon naa ko su'ila iblisa laanatullahi alayhi hal ahbabta ahadan min al alamin qaala laa illa Muusa bnu Imran fa qiila fa kayfa dhalika fa qaala li anna allaha tabaraka wa taala qaal wa alqaytu alayka mahabbatan minni falam atamalak an ahbabtuhu. dañu laaj iblis ne ko ndax yow bëgg nga kenn ci mbindeef yi, ci doomu aadama yi? mu ne mukk, man de doomu aadama dong laa bañ, ndax man garaat yi ma amoon yépp doomu aadama moo tax yàlla xañ ma ko. man kenn daquma woon a jaamu yàlla ci kaw suuf, waaye kenn ëpp ma woon mérite itam ci cër yi yàlla di séddale, waaye lépp li ma waroon a am doomu aadama dong ak i pexeem moo dox sama digganteek moom ba ma ñàkk ko. moo tax man doomu aadama laa gën a bañ ci mépp mbir. waaye nag ba mu des ki ñuy wax Muusa, ñu ne ko lu waral loolu, mu daldi ne Muusa kat yàlla ci boppam moo wax ne wa alqaytu alayka mahabbatan minni, moo tax awma sago ci moom. loolu moo tax ma bëgg ko. kon loolu muy lu am solo loo xam ne kon Muusa waxuma la ndegam Iblis moo dem ba am ci moom ay sentiment, waxuma la ak nag nun doomu aadama yi. moo tax laaya jooji suñ borom waxoon ci Muusa wa alqaytu alayka mahabbatan minni mu doon laaya joo xam ne laaya ju siiw la ci rawat na ñi nga xam ne ñooy def wàllu asraar, di ko jëfandikoo ci lu bari ngir di boole ay soppe yu teqalikoo te war a ànd. lu mel ne ndey ak doom, la nga gis doom joo xam ne dafa gàddaay ndeyam wala mu dëdd ko, ngir boole ñaar ñu war a ànd ñooñe ñu jëfandikoo laaya ji. wala baay ak doom, wala boroom kër gu amatul baat ci soxnaam, wala ñu ni mel. donte nag da nga gis ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci lu neexul yàlla, lu mel ne ñaar ñoo xam ne ak dencante doxagut seen diggante, ñu di ci def ay nopp ngir di leen boole ci lu dul seen sago di ànd. yu mel noonu moom su boobaa dafay xaram. moo tax laaya ju am solo la ci wàllu boole ay sopp yu war a ànd te teqalikoo. ba ni Muusa màggee ci biir pale bi nag ci kanamu Firawna
doon ko am bayra lool fu mu jaar ñépp dañuy jug di ko seetaan di wax ne doomi Firawna janga waa dëkk bépp Misra gépp Égypte gépp am ci moom cofeel waaye nag lii lépp Seydina Muusa moom daanaka xamagul dara ci li ko suñ boroom sédde xamagul dara ci mbir yi nga xam ne moom la suñ boroom nar a feeñal ci moom bu ëllëgee ba tax mu di ko waajal waajtaay wu rëy woowu donte yi feeñ ci moom bari na lool yi feeñ ci moom bari na ci ak ndawam histoire am xam na ko waaye nag taxul mu xam dëgg-dëgg li waral tamhid boobu wala boog li waral laltaay gu am solo googu suñ boroom defal ko ko waaye nag teewul nag ak ni mu xamee histoire am ak mbokkum cosaan li muy feeñ ci moom tax na mu doon ku teel a jël màggug suñ boroom gi teg ko ci kawam ku teel a jël màggug yàlla ga ànd ak ngëm yàlla ànd ak topp yàlla gëm ne yàlla mooy dundale mooy raye mooy wërsëgale jël loolu teg ko ci kanamam nekk koo xam ne ku yàlla teel a may aw fit la waaye nekk koo xam ne itam ku yàlla mayoon ak sopplu la loolu lépp nekk ci moom feeñ ci moom ci jamonoy ndawam te booba dara feeñagul ci moom loolu moo tax mujj gi mu jaxasoog Firawna lool Firawna boole ko ci daanaka ay doomi boppam di ko solal colu buur melal ko melokaan woo xam ne ñépp seen xel ca la bi dem rek mooy tey jii bu fi Firawna jóge woon kii moo ko war a wuutu ci nguur gi noonu lañ ko jàpp woon ci pale bi saa yu génne itam dafay am dogal di def lu di dindi lu moom Sayyiduna Muusa boobu mi ngi ci biir pale bi ba ni mu màggee nag léegi tàmbali naa jëfandikoo xelam bu baax teewul mu jël yàlla teg ko ci kanamam di ko wéetal waaye teewul itam mu dem ba nemmi ko ne daal dëgg-dëgg mbir mi moom du fii donte xamagul lu ko yàlla tànnal waaye nag xelam jox na ko ne dëgg-dëgg mbir mi dëgg-dëgg yoon wi mu war a jaar dëgg-dëgg daal dafa mel ne moom tegagut ca yoon wa dëgg-dëgg yoon wa mu war a jaar bokkul ak yoon wi xam na ko waaye àggagu ca mu mel ne ca jamono yooyu nag am na ca benn bis boo xam ne Sayyiduna Muusa dafa génn ci pale bi waxtu njolloor ba mu génnee mën na ku jawal jëm ci dëkk boo xam ne mi ngi war waayam ngir fas fa yéene fekk Firawna ndax booba nee nañ ko Firawna génn na dem ci dëkk sàngam mu am yéene dem ca dëkk boobu fekk fa Firawna bi nga xamee ne génn na wuti ca dëkk boobee waaye ca yoon wa nag dafa am benn xew-xew bu ca am ci diggante moom Muusa ak ñaar ñoo xam ne fekk na leen ca buntu dëkk ba te loolu alquran moo ñu ko nettali dafa wax dafa fekk ñaari góor ab jàppante dox ci seen diggante ba jàppante ba tare nag ñu àgg ci mel ne kuy xeex waaye kenn ki nag dafa ëpp doole kenn ki di ko dóor mu ne kenn ki ab xibti la boo xam ne moom moo doonoon ki yor boulangerie Firawna maanaam moo doon lakkal mburu mi nga xam ne mooy jëmpale ca Firawna waaye kenn ki nag ab israélien la ab israéli mooy koo xam ne ci mbokku Muusa la xibti mooy askan wi Firawna bokk di mbokkam Musa bu dee israéli mooy mbokkum Sayyidina Muusa dégg nga israéli bi nag moom la ñuy wax Muusa as-Samiri na ngeen ko bàyyi xel bu baax ndax kuy fés lay doon ci histoire bi ci kanam xibti bi da ko wax ne ko muy mbokkum Firawna dafa wax Muusa as-Samiri ne ko ixmil li hada alxatab wa nadhab ila daaril malik yenul ma sama matt mi te ñu ànd dem ca pale ba ca kër buur ba ndax dama ko war a lakkal mburu Muusa Samiri yi bii di israeli bi ne ko loolu moom duma ko man ba ñu waxee jëm kaw jëm suuf mujj ñu déggoo ca wax jooya ci la ko xibti bii nga xam ne mooy lakkatu mburu bi jàppee nag di ko dóor
naka la Seydina Muusa du dox nag bayam ci israili bi mooy Muusa Samiri daal di daw song ko naa ko axizni ala hada laim, dimbale ma ci waaju bon ji, mi ngi may dóor te tegu ko ci ludul ëpp ma doole, dimbale ma ci waaju bon ji. Muusa daal di wax ak waa ji ne ko baal jàmbur, bàyyi leen ëpp doole nit di ko wan, di ko bundu xatal. waa ji ne ko duma ko bàyyi, li ma ko sant su ko deful man ak moom duma tàyyi mukk, waaye duma ko bàyyi. na ma yóbbul matt mi ndax dama war a lakkal buur ba mburu, te buur bi bu soxlaa moom lépp lu mu soxlaa dañ ko war def ca saasa. Muusa insisté mel na koy wax ak moom ci njëkk, waaye waa ji bañ. Muusa nag daal di yëkkati loxoom, ndagam nag moom yàlla da ko joxoon kàttan loolu moom Muusa, kàttan lu biir, kàttan goo xam ne mën naa bañ a feeñ ci yaram. am na ñoo xam ne mën nañoo doon ay nit ñu tuuti waaye teewul yàlla dina leen jox kàttan. Seydina Muusa dafa amoon kàttan, te nit dañuy wax ne moom nit bu amee kàttan te yëgut ne dafa am doole, bu loxoom jógee rek musiba mën naa am. moo tax Muusa keroog ba loxoom jógee musiba mu rëy am na. Muusa dafa dóor waa ji benn dóor boo xam ne intention dóor bi mooy rek wan waa ji ne ko mën naa la duma ba li ma la wax nga def ko, loolu moo doon intention dóoram. waaye ba loxoom jógee xam naa dafa dal waa ji ci point, waa ji daal di faatu ca saasa. kon léegi Muusa àttale seen diggante, dóor na mbokkum Firawna mi faatu na. mu doonoon xew-xew boo xam ne xew-xew bu tiis la woon ci moom, te alquran it nettali na ko. dafa wax ne walamma balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa ilma wa kadalika najzi almuxsinin wa daxala almadinata ala xiinin gaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaan hada min shiicatihi wa hada min aduwihi fastaxaasahu alladi min shiicatihi ala alladi min aduwihi fa wakazahu Muusa fa qadaa alayhi. Muusa dóor na waa ji faatu na. kon dafa ñëw wax ak mbokkum Firawna mi, bëgg dimbale mbokkam ma, mel ne kooku dëgër bopp. Muusa di leen àtte far dóor ko mu daal di faatu. Muusa nag loolu def ko ay jooy ak rëccu gu metti mu di ko rëccu. nu mu koy rëccu di ko rëccu ci digganteem ak boroomam. xanaa day wax ne qaala hada min amali shaytaan innahu aduwwun mudillun mubin. lii la ci pexem shaytaane la bokk, moom mi nga xam ne mooy noon bu réer bu bon bi tamana sànk aw nit. wax na dëgg, ndax shaytaane dafa am ñaari jamono yooyu kum ci songu mën na laa defloo li ñuy wax njaajaan muy mën na laa defloo safaan, mooy jamonoy mer ak jamonoy mbégte. moo tax waykat bi wax ne bul xëy mukk mbégte mu rëy dikkal la ba indi la ak saalit, waaye bul xëy mukk itam njàqare dikkal la ba indi la itam ak saalit. maa bu fekkee mbégte mu ëpp la bu mu la indil ak beew, bu dee métti bu ëpp bu mu la indil saalit. lu mu ci mën a doon na nga ko def ndànk, ndax xayrul umuri awsatuha. xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa wax ne bokk na ci xéewal yi leen suñu borom defal mooy dafay nekk xeetu wu diggu doomu. kon bul mer ba ëpp, bul bég ba ëpp. boo ca mënta contrôler sa bopp nag mu wax ne boo meree na nga xam ne seytaane solo na la. bu la fekkee nga taxaw na nga toog, bu la fekkee nga toog na nga tëdd, bu la fekkee nga tëdd nag boo ko mënee na nga jóg julli ñaari rakkaa. te bala ngaa def benn réaction, bala ngaa réagir dara, bala ngaa dugg di wax wala ngay def lu ni mel, na nga bàyyi ba dal. ndax nit ki waxtu wa meree waxuma la def waaye mën naa wax loo xam ne sax mën na koy rëccu ba àddina tukki. moo tax waxtu mer waxtu woowu nit ki dafa war a ànd ak dal bu baax a baax. li ñuy wax teey waxtu woowu lañ ko gën a soxlaa ci jullit bi. jamonoy mbégte itam noonu, mbégte bu la dikkalee seytaane mën na laa solu ba nga def loo xam ne amaana jomboon nga ko, te itam lu ma da bàyyi xel. moo tax Muusa wax ne hada min amali shaytaan innahu aduwwun mudillun mubin. di daal ci pexem seytaane la bokk,
moom mi nga xam ne mooy noon bu bon bi nga xam ne li ko tax a jóg rek mooy sànk nit ñi. moo tax nag Muusa xam ne seytaane man na ko mu daal di tuub nag daal di jëmale ak tuubam nag ci suñu borom subhanahu wa taala. moo tax alquran wax ne qaal rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara lahu innahu huwal ghafurur rahim. yow yàlla man de xam naa ne tooñ naa sama bopp. gis nga baat boobu ni nga ko tuddee inni zalamtu nafsi mooy tooñ naa sama bopp. xam nga moo tax doomu adama bi bu tooñee suñu borom dafa war a jàpp ni boppam la tooñ, ndax mbooleem loraange tooñaange wépp ci kawam lay delluwaat. man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. ku jëf lu baax dañ la koy defal ci sa téere jëf ba ëllëgee ñu delloo la ko, mooy fa ammaa man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wa yanqalibu ila ahlihi masruura. waaye wa man saa fa alayha ku def lu ñaaw itam ci kawam lay dellu, ci téere jëfam lañ koy bind, ndax wa ammaa man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u subuura wa yusalla sa'iira innahu kaana fi ahlihi masruura. yàlla nañu yàlla musal ca ñooña te boole ñu ca ñu njëkk ne ñooñu ma njëkkoon wax léegi. suñu borom itam ne am na fa xam ne dafay tudde nit, dafay wax wàllum njëggal ak njëggal gi nga xam ne moom moo ko jagoo, waaye lam fa jëfandikoo mooy baatub nit ki bu defee lu ñaaw wala mu tooñ boppam di wax ne wa man ya'mal suu'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. koo xam ne dafa def ñaawti fu rëy koo xam ne dafa dem ba naagu jàpp ne li yàlla du ko baal, wala mu tooñ boppam, ndax loolu ci ak tooñ boppam lay dugg. nee na su tuubale yàlla jéggalu ko ta rëccu ko ne du ca delluwaat, dana fekk yàlla muy jéggalaa kon boo xam ne la mu gën a ñeewante ci nit ñi mooy bu ñu defee ba noppi di tuub mu jéggal leen. moo tax Muusa kon loolu la jëfandikoo wax ne rabbi inni zalamtu nafsi. moo tax sayyiduna Muusa wax ne yow yàlla man de tooñ naa sama bopp, maa ngi lay ñaan nag ci sa tedd nga ci sa mbaax nga jéggal ma. alquran daal di nettali daal di wax ne nag fa xafara lahu, yàlla daal koy jéggal ne la yàlla jéggal ko fasaasa, ndax innahu huwal ghafurur rahim. yàlla moom ab jéggalaa kon la te dafa yërëm ay jaamam. am benn boroom xam-xam bu ñuy wax Wahbu nee na sunu boroom wax wi na sayyiduna Muusa ginnaaw xew-xew bi mu jàllee. suñu boroom ne Muusa ne ko giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg ne bu fekkoon ne bakkan bii nga rey mosoon na ma saxalal nangul ma lu toll ne tarfatal ayn ne maay buur bi leen bind di leen dundal di leen wërsëgal di leen faat, donte nanguloon na ma loolu lu toll ne tarfatal ayn mooy xef ak xippi rek, su ko nangu woon kon dinaa la mbugal mu metti. waaye nag jéggal naa la ndax bakkan bii nga rey day mosuma nangul ci seen saa ne man maay bind maay rey maay wërsëgal. kon suñu borom ko fonk darajaam jooju doomu aadama yi jox ko la. Muusa nag daal di wax boroomam ne man de ànd ak xéewal yi nga xam ne yaa ma ko jox, te xéewal ga ci jiitu mooy xéewal gu njub gi nga xam ne moom nga ma tibbal, ak li nga ma defal ci ay njëkk lépp, ak saxal gi nga ma saxal ci ak ngëm ma juddu ñu waroon maa rey nga dundal ma, yemoo ci jël imaan def ko ci sama xol. yow sama borom day maa ngi lay saxalal ne duma masa bokk ci ñiy ànd ak kàccoor yi di leen dimbale ci seeni moy. man daal li ma bëgg leen rekk la mooy nga jéggal ma li ma def njuumte képp la. loolu moo tax Muusa wax ne qaala rabbi bima an'amta alayya falanakuna zahiran lil mujrimin. walla wax man ne xéewalu njub nga defal daal maa ngi lay seeral ne duma masa bokk mëg ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ne ñu lay moy. jamono jooju nag ndake waa pale ba ak ku mel ne Firawna ak i entourage-am maanaam ak i dagam jenn it dong lañu am, muy lan, muy xam kan moo rey waajooji yi Muusa rey, mooy waa ji nga xam ne mooy lakkal bu di Firawna ak i gaayam liñ jubloo xam daal te muy seen yitte moom dong mooy xam ko gàlla
ba ñu ubbi ci enquête bu yaatu ànd ak di wër dëkk bi nag ngir bëgg a xam kan la ba àttee mbiram. Firawna wax ne mboolem mbir yoo xam ne ñu ngi ci woon luñ doon lijjanteeg luñ doon wër ak lépp nañ ko bàyyi ta soldaar yëpp nañu jublu ci lii ngir xam kan moo rey sama lakkatu mburu bi ba ma jëflanteeg moom. waaye Moussa moom dégg na rumeur boobu waaye moom néewul wow na néewul tooy na dafa bàyyi lépp ci biir rek. ay fan yu néew lañ ca teg xam nga dafa am ñoo xam ne ay njig-njigéen lañu maanaam lu leen dal tey bu subaa mën na leen dalaat waaw lu leen dal rek mën na leen dalaat moo tax bi li xewee ba coori jóg ñuy war kiy rey te xamaguñ ko Moussa ca jamono yooyu génnaat na waxtu woowee mu génn noonu di doxantu ba muy doxantu ba ca yoon mu gisaat lu ni mel lu mu gis xanaa Moussa Samiri yi ma mu gisoon muy xeex ak xibti ba mu rey xibti ba Moussa Samiri yi la gisaat beneen xibti yi di ko dóor ñu gis na nag Moussa Samiri yi mii ku doy waar la te dangeen ko gën a xam ci kanam. Moussa Samiri yi dafa nekkoon nit koo xam ne nitu ay la ba noppi di mbokkum Moussa di Israël di teg ci waaw te léeg-léegi nag nit am nattu njaboot nit dafay doon sa mbokk ba noppi mënoo ci moom dara te foo gisee mu nekk ci ay natt faaw nga taxaw ko. léeg-léegi nit sax am doom ba noppi yàlla nattoo ko ca doom ja nekk ku sikk koo xam ne ca doom ja rek ci ay tribu yu muy def mën naa dem bañu askana ja famille ba yëpp ne famille sàngam de dañoo mat a moytu ndax nangam fekk na yow jenn doom ji réew donc moo leen ko yóbbee. Moussa Samiri yi nag loolu moo ko daloon bokk ci Israël te Israël ñu baax bari na ñu baax lool bari ay yonent waaye teewul nag mu am melokaanu boppam moo tax am natt la woon ci famille boobu te ku mel noonu boo ko amee doo mën ci moom dara te boo ko gisee ñu koy fitnaal faaw doo ko mën a seetaan. waaye Moussa yoon wi bi muy dox nag moom dox bi lépp daanaka moom nekku fi xamut sax fu muy jaar ndax lan ndax tiitaange lu tax mu tiitaange ga nekkul ne lañu koy wër moo tax mu tiit de li ko tax a tiit mooy bàkkaar bii mu def te xam ne bàkkaar bu rëy la te suñ borom wax yu ko ne ko bu doon kii saxalal na ma benn seconde lii dinaa la mbugal loolu it nag jamono ji waras na ci def ay jàng ndax ndagam yonent bi toll ne Moussa la yàlla wax ne ka nga rey bu ma saxalaloon dara ci sama tedd nga ak di bind di rey di wërsëgal kon su boobaa dinaa la mbugal jamono ji nag bés bi sax nga dégg jullit bu rey ab jullit boo xam ne waxuma la gëm ne yàllaay dundal di reyaka def yëf waaye moom du tardé waxtu du weeru koor du ko bàyyi du jox asaka na mu ware lépp li nga xam ne moom la ko lislaam togg mu di ko defee na mu ware ab jullit na moom xëy na ko teel rey ci ak tayal te Moussa ba muy rey tayut yooyu mu ngi ci biir moo tax kon rey nit moom lu yéeme la. Moussa nag li muy dox lépp mi ngi tiit ngir lan digganteem ak boroomam ndax ki mu rey xamul ndax yàlla jéggal na ko bàkkaar bi wala jéggalul ko bàkkaar bi ak itam am ñaaw njort ba xam ndax waa pale ba yëg nañ ne moom moo rey wala yëgul ne moom moo rey ci ni mu nekkee ci xalaat yooyu dox rek ci la ko Moussa Samiri songe nag ne ko axisni ala hada layin yaa axi yow sama mbokk dimbale ma ci waaju bon bi mi ngi may dóor di ma fitnaal ngir ëpp ma doole rek Moussa xool ko muy Moussa Samiri yi mu bumax ko ngir xam ne nitu ay la wax ko ne ko yow nitu ay dëgg nga jàmmalal sa bopp te jàmmal say mbokk daal di koy téye ba mu dëgër rek bumax ko romb ko jëm ci waaji nag jëm ci waaji ko doon fitnaal ngir jëflanteeg moom naka la Moussa ne wërit jëm ci waaja rek Moussa Samiri yi mii di ko ëppal di nitu ay daal di joor ne ko Moussa xanaa danga ma bëgg a rey nanga reyoon waaja keroog te Moussa booba mi ngi afale ba noppi jëm ci waaji ngir wax ak waaji la jënti mbiram naka la ne wërit jëm ci waaja Moussa Samiri yi mii mu doon jàppale daal di ne ko yow Moussa xanaa danga ma bëgg a rey nanga reyoon waaja keroog Moussa nag daal dina jadd taxaw mënta a dem mënta a dikk ngir xam ne waaja moom dégg na wax ji te da koy xibaar yi waaja itam daal di xool Moussa xool ko mu ne ko aha kon ndeke li waral cooli ak riir mi lépp yow yaa ko defoon yow yaa reyoon sunu mbokk ma daan na wëreet moom daw ngir xibaari ko waa pale ba
moo tax alquran nettali ko wax ne fa asbaxa fi lmadinati xaa'ifan yataraqab fa ida allazi stansarahu bi lamsi yastasrixu qaala lahu muusa innaka la gawiyyun mubin falamma an araada wala boog falamma an araada ci ñi jàng riwaaya warsh falamma an araada an yabtisha billadi huwa aduwwun lahuma qaala ya muusa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bi lams in turidu illa an takuna jabbaaran fil ard wa ma turidu an takuna minal muslihin Muusa Samiri ne Muusa nag yow daal dangaa bëgg a nekk nitu safaan koo xam ne dangay nekk ci suuf si rek di mooy yàlla di def yëfi safaan waaye tànnoo bokk ci ñu baax ni li la Muusa Samiri wax Muusa mbokkam mi keroog Muusa rek loolu jaxasoo lool ci moom ba waa ji xibaaree yëf yi loolu nag moo tax ñuy wax ne noon bu yeewu sax daanaka moo xaw a tane xarit bi def arab yi dañ koy léeb di wax ne al aduwul aaqil xayrun min as-sadiqil ahmaq maanaam noon boo xam ne dafa yeewu moo gën sax xarit bu dof ndax xarit bu dof moom ak ëppalam mën naa tax mu bëgg laa defaral ba yàqal la loo xam ne mënutoo ko amati ci àdduna waaw noon bu yeewu nag mën naa am lu muy jëlale sa digganteem ak yow te la muy def itam mën naa am ci xel la koy teg te lépp lu muy def ci xel dal ga mu laaj balaa yegg si mën naa am nga xam pexe ya moo tax yooyu yëpp daal xarit bu wéri di moom lu mat a bàyyi xel la wala suñ Tuubaa sax da gisoo muy jàngale ci ndax ju nit googu muy wax ne booy ànd bul ànd ko dof waaw fala tasxab axaa jahlin wa iyaaka wa iyaahu waaw am na nu nga waxee bay wax ne bokk na ci ki nga xam ne moom lañu war a wattandikoo njëkk àndal muy koo xam ne dafa réer bokk ca koo xam ne am xelam dafa matut kooku itam nekkul koo xam ne danga ko war a boole ci say mbir rek mu lay xamal sa lépp bay am accès ci di la mën a wax ne la fii ngay teg sa tànk wala fii ngay tegg sa tànk moo tax Muusa Samiri yii mi nga xam ne mooy waaju ëppal ji nga xam ne moo yooli Muusa moom ko yàlla ji nattu ji ëllëg lay doon te mook Muusa ñoo bokk tur ñoo bokk menn at mu ñu judd te xam nga Muusa mi nettali woon naa leen dara moom bi ko yaayam juree da ko sànni ca dex ga waa kër Firawna for ko waaye Muusa Samiri yi mais nag moom ba ko yaayam juree dafa tiit ba xamul nu muy def mu dem sànni ko ca àll ba ci menn xunti waaye ndagam boobu suñ borom nëmmul woon ci moom mu faatu booba mu daal di yebal Jibril ne ko nanga ko toppatoo ba bakkanam bu mu ci des Jibril di ko toppatoo di ko yóbbul meew bu cee nàmp ba nga xam daal ci loxoy Jibril la yoro moom Muusa Samiri mi Jibril la ko yar Jibril la ko daan toppatoo di ko jox li muy jëfandikoo di sàmm bakkanam mooy loo xam ne lu doy waar la ndax koo xam ne Jibril la ko yar Jibril mel mi ba noppi ak mu jëm nekk yéefar bu bon nga jàngataale ci itam ne Firawna mi nga xam ne jaahil bu bon la ku réer ku bon la moo yor Muusa ba noppi Muusa nekk koo xam ne ku ñuy yónni la doon moo tax waykat ba wax ne izal mar'u lam yuxlaq sa'idan min al azal faqad xaaba man rabba wa xaabal mu'ammilu fa Muusa alladi rabbaahu jibrilu kaafiru wa Muusa alladi rabbaahu firawnu mursalu nee na bu fekkee ne nit ki ak texam bindeesu ko ci azal nee na kon su boobaa day yarkat yi perte nañu yarkat yi sooy nañu seeni yaakaar itam saay na lu tax mu ne ndax Muusa mi nga xam ne Jibril moo ko yar sax dafa mujj nekk yéefar bu bon te Muusa moom la yàlla di yónni muy wax yu mu ne waaye Muusa mi nga xam ne Firawna mu bon moomu moo ko yar dafa mujj baax ba bokk ci sangi mbindeef yi bokk ci ñañu yónni yemu ca mu bokk ci jigéen ci yonent juróom yonent yi gën ci la Muusa bokk mu ne kon nag ki am doomam di ko yar waaw naan kii daal moom bu màggee li laa bëgg mu doon fekk na yow yàlla bindul woon ci moom ak texe nee na kon su boobaa perte nga la nga doon yar ak nem ma lépp yàqu na waaw léegi nag bi nga xamee lii jàll na nag léegi waaja nag yóbbu na xibaar ba muy kan mooy xibti boobee nga xam ne moo fekki ba Muusa Samiri di yoole Muusa yóbbu na xibaar ba
dem na ba ca pale ba mu ne leen ndekk yoo cooli Muusaa men moo rey waaja. am naa ci ay tegtal yu leer nañ ba mu joxe ay tegtal ya waa pale bépp la koy gëm. Firawna daal di woo ñëpp ne na léegi Muusaa lu mën a xew nañ ma ko andil fii dañ koy rey. waaw daal di woo soldaar yépp ngeen ñu war Muusaa ne leen fu mu mën a nekk rek nañ ko andi ndax Firawna ko mënoon a protéger ay mbokkam ne muy juif yi mu bokkal Misra Égypte ku leen mënoon a protéger la te xam naa waxoon naa leen ne bu dee waa banu Israël ndegam ay doxandeem lañ te dëkk ba dëkkuñu fa ñoom dañ leen fa daan doyadal. Firawna jàppu leen fa woon ay mbokk lu dul rek ay doxandeem yoo xam ne tekkuwuñ dara ci dëkk bi. lu ñuy séddaleek wàllum subvention yi ñu joxe sax ñoom daawuñ ci bokk daawuñ ci am. moo tax jamalewu leen woon ndagam nag comme dane moo sax Israël la ba noppi rey sama mbokk mi fu mu mën a jaar dinaa ko fajul mu délégué mbokk yépp ngir ñu war Muusaa fu mën a nekk ñu andil ko ko. ko defee fi ñu tolloon nag mooy bi nga xamee ne Muusaa li tax ñu naan Muusaa nag mooy ba léegi nekkagul ab yonent. saa yu déggee ñuy tudd Muusaa rek mooy lu weesu la ba noppi ñu di ko nettali. ñu ko nettali nag dañ koy bëgg a indee ci scénario bi ni mu tëddee moo tax bu demee ba nekk yonent moom da ngay dégg fu ñu ko tuddee ñu wax yonent yàlla Muusaa teg ci alayhi salaam waaye dañ koy nettali ba fii ñu toll moom nekkagul ab yonent. waxoon nañ ne Muusaa dafa fekk menn mbokkam mu ñuy wax Muusaa Samiri ci ab ñaareelu yoon muy xeex ak menn mbokkum Firawna ne ko ixmil li hada alxatab ila daaril malik li nadhaba ilayha yanul ma matt mi ñu jëm ca kër buur ba ndax dañ ko war a liggéeyal mburu. Muusaa Samiri yi daal di lànk loola beñ bi mu beñee nag kooko daal di koy tàmbalee andi lay fitna. waaye Muusaa nag xew-xew ba njëkkoon a am ci digganteem ak ka dañ njëkk a xeex ak Muusaa Samiri yi moom tam rayoon ko ci ruutal ak Taayif la woon ca bopp ba rek mooy ndax yàlla jéggal na comme jéggal gu ko ba nga xamee ne loolu mi ngi ci bopp bi fees dell ci moom donte mi ngi ko booleeg tiitaangi goo xam ne waa kër Firawna ñu ngi wër di recherche yu metti ba xam kan moo rey waa joojee. muy doxee ci àll bi di xalaat rek fekkaat Muusaa Samiri yi muy xeex ak kookee. Muusaa Samiri daal daw song ko ne ko dimbali ma ci waaju bon ji mi ngi may fitnaal. Muusaa daal di koy bu max ne ko yoon ak ku sikk nga ndax léeg-léegi boo amee mbokk mu mel ne leen itam donte dafa jotee koo xam ne ab jàmbur la ci yow teewul bul ko jox dëgg ci loo xam ne xam nga ne moo nekk ci aw toor. bu fekkee da nga ko dimbale ci loo xam ne dafa nekk ci xat-xatit bu noppee na nga ko wax dëgg nag ne ko yoon nag ku sikk nga yow nitu ay nga bi moo ñaareelu yoon nga dima dugal ci loo xam ne du sama jikko. nam ko bu ma xëy daal di jëm ca waaja ngir lijjanti kooku moom rek Muusaa Samiri daal di koy yuuxu ne ko xanaa danga maa bëgg a rey na nga reye woon waaja keroog. yow daal da ngaa tànn bokk ci ñi nga xam ne dañuy fitnaal ay nit bokk ci kàccoor yi waaye tànnoo bokk ci nit ñu baax ñi di la wax. Muusaa nag daal di tiitaangeem daal di yokk mu daal di taxaw ne yàgg daal di xool waaja xool ko ne ko ndekete kon yow yaa reyoon waaja nga xam ne boobu ba tey ñi ngi wër kan moo ko rey. daal di daw jëm ci pale ba ngir daal di koy xibaar yi. moom ko xibaar ji nag xibaar ba àgg na ba Firawna délégué ay soldat yu bari ne leen fuñ mën a aw ngir indi Muusaa nañ ko indi te jox na leen ordre fuñ ko gis ñu rey ko. kon loolu répétition la ci bind bu ñu mujj andi. Muusaa nag ay jafe-jafe tàmbale ci moom waaye xam nga suñ boroom nag moom li mu namm waxtu jot da ko baaxoo jaarale ci ay sabab. tamit li mu namm ci Muusaa bismillah li mu namm ci jërëjëf li mu namm ci Muusaa nag bu àndeek sabab yi mu baaxoo àndal kon Muusaa mënta nekk koo xam ne dafay dëkk ci kër buur bi rek di noos doon koo xam ne buur la doon am alal ñu fonk ko def ko foofu doom bu dund koo xam ne dafay ànd ak noof laay képp waaye du ànd ak i coono day mel ne suñu borom li mu ko bëgg a def ëllëg suñu borom moom
nu mu ko soobee mu defee ko noonu waaye nag comme dafa baaxoo ay sabab bu àndee ak sabab yi mu baaxoo àndal waaw nag mu am fu mu jaarale Moussa loolu moo tax kon nga gis ne Moussa teewut fi mu toll ni jafe-jafe yu metti tàmbali naa am ci bopp bi ak ay xalaat xamatul fu mu jëm muy sikki sàkk ak a def yëf kon loolu dañ cee dégg ne sunu borom mi nga xam ne lépp lu mu namm sax mën na ko def ndax iraada moom dong moo ko jogoo sax lépp lu muy def dana ko jaarale ci ay sabab loolu mooy dégginu njëkk bi danga kon nag Moussa bu ëllëgee dafa war a yanu yan bu diis gan yan boo xam ne ngir mu woyof ci moom ngir mu mën koo téeñu ngir mu mën koo àttan faaw mu jaar ci yoonu metti ba nga xam ne ab xolam dana toj ab dënnam mën a yaatu ngir bu ëllëgee lépp lu mu daj ci ay coono lépp moo xam ne mission bi mu yore moo ko laaj mu mën koo dékku diggante bi nag moo tax Moussa amul njaaxle lool ba xamatul nu muy def ba mu jaaxle ne ci àll bi di xalaat nag nit ku baax moo ko fa fekk ci digg àll ba nit ku baax kooka mooy kan xanaa Asqil yaakaar naa waxoon nañ leen mooy kan laajoon nañ fi it ba ñu andi aw turam Asqil mooy ministre ba nga xam ne moo liggéeyoon kees ga yaayi Moussa defoon Moussa ngir mën koo rawale ca dex ka kooku mooy Asqil nag nit ku sell la koo xam ne dafa judd rek gëm yàlla nekk ci ab xolam mu bokk ci ñi nga xam ne itam dañoo mas di wéetal yàlla suñu borom mosuñu koo bokkaale moom Asqil nag mi ngi tënku woon ci diiney sunu maam Ibrahima alayhi salaam te it moom Asqil moo njëkk gëm yonentu yàlla Moussa waaw moo njëkk gëm yonentu yàlla Moussa bi mu wootee ba nekk ab yonent moom Asqil moo ko njëkk gëm Asqil itam moom mooy ki ñuy wax muuminu ali firawna alquran sax nettali na mbiram danañ ci ñëw buñ ci àggee incha allah waaw ci gàtt daal kooku mooy Asqil moom mii nag moo fekk Moussa fi mu toog jaaxale ak i xalaat mu ñëw bett ko doxe ko gannaaw daal di fëgg wagg ya ndànk ne ko Moussa wuyu mu ne ko maa ngi lay yëgal ne boo génnul dëkk bi day dinañ la rey ndax man mii kat ca pale ba laa jóge waaye Firawna kat mobilisé na soldaar yépp te jox na leen ordre fu ñu la gis ñu rey la ne ko nag lii ma la wax ni dama la koy déey rek waaye sañu ma ko woon sax te xam naa ne itam fu ñu yëgee ne maa la ko wax moom sama bakkan dafay des dañ ma rey waaye nag wax naa la ko déey naa la ko ndànk li ma lay conseil daal lenn la mooy génnal dëkk bi gaaw yoo fexeel ba raw rek loolu Asqil wax ak moom alquran nettali na ko wax ne wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a qaala ya Musa inna al malaa yaatamiruuna bika li yaqtuluuk faxruj inni laka min an naasixiin ma alquran dafa daal benn waaye daal dikkal na ko ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk ci dëkk ba ne ko yow Moussa xanaa xamoo ne Firawna digal na mbooloo ma ñu rey la te ragal naa buñ la fi fekkee itam fuñ la teg bët danañ la lor bismillah ne ko nag kon génnal dëkk bi man mi di wax ak yow kat defuma lu dul laabiir la dong ba ko waxee lool ca saa sax Moussa daal di jóg di dox di wéy ngir rek génn dëkk bi waaye boobu moom fu mu mën a jëm baax na waaye yoon woo mu tegu nag dafa mel ne ma nga jëm ci dëkk bu ñuy wax Madiana googu nag xaw naa sore ak Égypte ndax diggante Égypte ak Madiana ñi nga xam ne natt nañ ko ci ab dox dañuy wax ne doxub juróom-ñetti guddi la waaw waaye Moussa nag moom dox na lépp dox boo xam ne dafa àndoon ak mar ak i xiif ndax biir dox bi lépp tukki boo xam ne àndul ak yóbbal dafay metti rawat na tukki boo xam ne amoo war waaye dox rek ngay def li muy tukki lépp yóbbul ab yóbbal maanaam loo xam ne moom lay xéewloo wala moom lay naan lépp amu ko ànd ak xamul yoon wi nga xam ne fa la yoon wi jëm maanaam fa mu jëm xamul yoon wi waaye nag mel na malaaka moo soppiwul ko nit di ko gindi di ko teg ci yoon wi par kàddu alquran wax ne faxruj minni
wala boog fa xaraja minni xaa'ifan yataraqab qaala rabbi najjini min alqawmi zalimin. alquran nee na Muusa génn dëkk ba waaye fu ne ma nga fay sànni ay gëtam ngir rek benn nit ñi gis ko, boole kook di wax naan yow yàlla na nga ma musal ci pexey tooñkat yu bon yi, yow yàlla na nga ma musal ci pexey tooñkat yi. rabbi najjini min alqawmi zalimin. nee na ba mu demee ba jub suufi Madiyaana nag ma ngay wax naan am naa yaakaar ne xëy na yàlla dina ma gindi teg ma ci yoon wu jub wu leer. mooy wala ma tawajjaha tilqaa Madyan qaala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. alxuraan da ko waxee noonu ba mu jubee suufi Madiyaana nee na ma ngi wax naan asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, yow sun borom maa ngi yaakaar ci sa mbaax nga gindi ma teg ma ci yoon wu jub ta leer. moo tax wax jooju muy asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil ñi nga xam ne ñooy solo ci alquran di ci génne ay mbóot ak secret ñuy wax ne ki koy wax moo xam ki tàmbali liggéey la wala mu nekk ci aw yoon di tukki wala muy ndaw tamit nekk ci aw yoon rek bëgg lu baax boo koy faral di wax lu bari wala mu ne ci ab tukki jëm ci dëkk bu koy wax yàlla dana ko fàggul yoon wu leer te jub. bu nekk na ci tukki ba dana fa am xéewal gu bari ndax Seydina Muusa ba mu koy wax na asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil kat ba mu àggee ca dëkk bam dem day tukki ba neexoon na ci moom lool, ndax ba muy ñibbisi àndaale na xéewal alal ju bari ak soxna suñ ko mayee foofa ak wax ci ak yàlla suñ borom ci yoon woowe ba noppi àndaale ci martabam yonent yépp bi muy ñibbisi àndaale nag kon yoon wa neexoon na ci moom. moo tax aaye bu am solo la bu mat di bari la ñu ngi koy laabiire mbokk yëpp. bu ko defee bi nga xamee ne Muusa nag agsi na ca dëkk ba muy Madiyaana ak si wàllu fi xiif ak mar ak coono bu metti la mu njëkk teg ba tam njëkk caayam mooy ay soxna yuy root ca teen ba, waaye mu seen génn garab gu neexa dalloo mu daal di ronu garab googu tëdd fa di noppalu. alquran wax ne walamma warada maa madyan wajada alayhi ummatan min annaasi yasqawun wa wajada min dunihim imra'atayni tazudaan qaal maa xatbukuma qaalata la nasqi xatta yusdira ar-ri'aa wa abuna shaykhun kabir. alquran nee na Muusa bi mu toogee ca suufu garab ga dafa seen mbooloo ci aw nit ñuy root ca teen ba, waaye mu seen ñaari soxna yoo xam ne mel na ñu aajowoo root waaye dañoo beru taxaw fële mel na ñoo xam ne rek mbooloo ma dañ ñene sepp ci seen biir. nee na ba tax Muusa amul ñeewante ci ñoom lool mu daal di jóg. ba mu jógee daal di dem ci ñoom ci ñaari soxna yi ne leen yéen lan moo xew ba tax seen morom yëpp a ngee di root ngeen toog fi. ñaari soxna yi daal koy tontu ne ko nun ne duñu root mukk lu dul ñee nga xam ñoo ngi seen dañoo root ba seeni jur naan ba màndi ba ñibbi ñun ñu soog di root, ndax ci seen desitu ndox ci la sunuy jur di naan. lu waral loolu sunu baay day sëriñ bu mag la ci dëkk bi, sunu baay sëriñ bu mag la ci dëkk bi waaye nag day mag te amul doom ju góor, ñun ñuy ñaari jigéen dong ñoo xam ne ñoom la am ci doom te ñu néew doole lool. néew doole googu ñu néew doole nag moo tax ñii duñu noggatu ba tax saa yuñ dikkee ñu ber ñu fële dañu jaay doole ba duñu root mukk bu dul dañoo root ba ñu sunuy jur naan ci seen desitu ndox. dégg nga léegi la ñaari soxna yi tontu Muusa daal di am loola mer ca loola lool ànd ak ñeewante gum leen ñeewante ak yërëm gum leen yërëm ñoom ngir doyadi gu ñu doyadi foofa ba tax Muusa daal di waaxu jëm ca mbooloo ma ca teen ba ngir lijjanti seeni mbir. waaye Muusa waaxu mi agsee ci teen bi ak fitna ji mu dikkee tax na ña fa nekkoon ñépp daw xajal ko mu daal dikk daal di tëjji teen bi. te booba kat doj ma ñu tëjee teen ba xam nga teen bi dañuy jël weñ goo xam ne moom mooy tolloog ci kimij gi pind bi tëje ko weñ gi jël doj daal koy teg ci kaw weñ googe. waaye nee na doj wi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw weñ gi ñu tëjee teen bi bis bu ne fukki góor ñoo koy yëkkati
waaw xeer wi doj wi fukki góor ñoo ko daa yëkkati waaye Moussa bi mu yegsee moom dong benn loxoom la jël ne ko faxit yëkkati doj wa daal di teggi weñ ga ca teen ba daal di leen di rootal bi mu leen rootalee ba seeni duy fees ba seeni jur naan mu rootal leen seeni bagaan daal delluwaat ca suufu garab ga ne leen su yéwénee man ngeen a dem ñoom it ñu xam ne yéwén na ñu daal di dem alquran wax ne fa saqaa lahuma summa tawalla ila dhill fa qaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir alquran nee na Muusa daal di nàndal juri soxna yooye ba noppi delluwaat ca suufu garab ga di ñaan yàlla nag naa ko yow sama borom loo ma dencal nag ci aw yiw loo ma dencal nag ci wërsëg jox ma ko nag ndax fi mu ne moom aajowoo naa ko lool waaw firikat yi alxuraan yi mooy ulama wa tafsir yi dañuy wax ne boobu Moussa lu mu lekk aaya bi lu mu lekk moo ko tax di wax rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin te ñuy wax ne koo xam da ngaa lott wala nga àgg ci doyari lool wala nga àgg ci toll ci ay jafe-jafe boo koy wax suñu borom mën na laa gindi ma rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir waaye firikat yi moom dañ koy firee rek ne boobu Moussa xéewal gu mu xéewal na soxla waaye ndegam lii la ñaan nag yàlla nangu na ñaan gi ndax ba mu koy ñaan boobu fekk na soxna yooyee mu rootal moom dellu nañ seen kër ginnaaw ba mu leen rootalee bi ñu àggee nag daal di nettali seen baay nag ndax seen baay daf leen laaj qaala lahuma abuhuma ma ajalukuma wa asraa rawaaxakuma qaalata wajadna rajulan salihan fa rahimana fa saqaa lana seen baay dañ leen waaye yéen moom tey teel ngeen a ñibbisi de lu waral lii ñu ne ko dañ fa fekk genn góor gu baax te am yërmande góor googu day moo am yërmande ci nun lool ba tax mu rootal nu ba nu màndal sunuy jur duy sunuy bagaan moom sax dama nga delluwaat noonee toog ca suufu garab ga seen bañ naan kooku de ku baax la borom téere bii nga xam ne moom laay sukkandikoo mi ngi wax naan lu tax mu ne ku baax la bokk na ci mooy yërmande ndax yërmande bokk na ci li ñuy nawe góor loo bari doole boo baree yërmande rek day mel na lañ la doon joxe kàttan googa feeñ na ndax yërmande ndax nit ñi loo leen ëpp la rek nga yërëmee leen loola bokk na ci li ñuy tagge nit ku baax bokk na ci itam mooy yërëm jigéen ndax jigéen ñi képp koo xam ne yërëm nga leen ba di leen taral kooku yaa ngi defal yàlla ndax ma akramahunna wala ma akrama nisa ci beneen riwaaya kii wax ne ma akramahunna illa karim wala ma akrama nisa illa karim wala aanahunna illa laim jigéen ñi du leen taral mukk lu dul ku tedd fa yàlla waaye nag du leen doyadal mukk lu dul nag koo xam ne ku ñu ŋàññi la waaw lu dul ku bon kon yooyu yëpp ay sukkandikaay la ci ne kon lii moo tax sëriñ bu baax boobee ne Moussa de kooku de ku baax la dégg nga seen baay nag kon daal di wax kenn ci ñoom ne ko demal daal di ma koy wool ci saasa alquran nettali ko ne wax ne qaalat ixdeehuma tamshi ala istixya qaalat inna abi mat na waa baax demal inna abi yad'uka la yajziyaka ajra ma saqayta lana dégg nga nee na ba sëriñ boobee yabalee kenn ci doomu jigéen ne ko demal wool ma kookee leen rotal nee na soxna si ñëw na bi mu ñëwee ba jub Moussa tànk yi sax xaw naa jaxasoo ngir kersa waaw tamshi ala istihya noonu la ko alquran waxee lu waral loola mu ne soxna yu njëkk yi dañoo amoon kersa jigéen ñu njëkk ñi dañoo amoon kersa ba daawuñu nangoo siggi xool nit képp ku ñuy jëflante itam la ñuy jëflante dañ koy ràbbee ak kersa ba nga xam ne dara du ca yëngu dara du ca feeñ alxayaau xasanun walakin fi nisaai ahsan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kersa day lu rafet la lu ñu sopp la ci nit waaye bu dee ci jigéen nag moom moo gën sax moo ci la gën a rafetee moo tax kersa ba mu dañee ci jigéen ñi rek la àdduna yàqu ba mu dañee ci jigéen ba jigéen mën a taxaw wax lu ko neex jombuta wax nangam wala mu jomba def nangam buñ ci àggee rek la jamono jaxasoo borom mbaxana yu baree bari borom musóoru leen dugal sawara loolu moo tax alquran wax ne tamshi ala istihya soxna si ba muy yegg si tànk yi xaw naa jaxasoo ngir kersa waaye teewul mu agsi ba mu yegsee fekk Moussa ca suufu garab ga ne ko yow Moussa sama baay de moo la woo
nee na nga ñëw wuy si ko lu tax xanaa mu fay la njëkk ga nga ñu defal dafa laa bëgg a fay lenn ci njëkk ga nga ñu defal. waaye Muusaa sikki sàkkwul ci ne ñaanuk suñu borom bi rek moo bëgg a nangu ndax moom daa xiifoon bay ñaan lu mu xéwloo. Muusaa jóg ngir wuy ji ndagam nag soxna see xam yoon wa soxna si daal di jiitu di dox far ngelaw jóge ca kanam daal di upp ba fërfëral koddaay la ba tax ay yeelam feeñ. waaye Muusaa ak ku ragal yàllaam mu bañ a teg bëtam ci awra tax mu dummóoyu bi mu dummóoyoo ne ko soxna si mu wuyu mu ne ko ñëwal feetame ginnaaw bu ko defee ñu dox ma jiitu la ndax nun kat ñooy ñoñ yonent yàlla Yaaqub ay jullit lañu te jullit ñi sunu diina mayu ni ñuy xool awra jàmbur bu jigéen. waaw moom du may wax ko lool soxna si daal di defee nam ko waxee daal di ñëw féete ginnaaw ne ko nag saa yuñ demee ba àgg ji fu ñu war a jàddee wala lu ni mel da ngay sànni aw doj rek daal di koy signalé luy màndargaal ne fii la ñu war a jàddee. ba tax na soxna si di ko defee noonu saa yuñ demee ba àgg ji fu ñu war a jàddee wala lu ni mel soxna si day jël aw doj rek daal di sànni fañ war a jàddee Muusaa daal di jàdd. dégg ba mu àggee nag moom Muusaa sëriñ bi mag boobee dalal ko. maa ngi lay wax sëriñ bi ba tey waaye waxaguma la sëriñ bi mooy kan sëriñ boobu mooy kan xanaa mooy ki ñu wax yonente yàlla Shuayb nekk ab yonente la booba nekk ci dëkk ba jamono jooju itam mu yor mission ci loxoom yàlla yónni ko mi ki ñuy wax yonente yàlla Shuayb sama turando wala boog sama turando yonente yàlla Shuayb moomee moo dalal Muusaa keroog daal di waxtaan ak moom nag jox ko mu xewlu dallu ba noppi mu daal di ñëw nag ne ko nañu waxtaan nag Muusaa daal tàmbale nettali ko nag xissa ba fam jaar alxuraan wax ne falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas nee na Muusaa nettali ko ne ko man kat maa ngi sama baay ñu ngi tudd Imran maa ngi bokk ci waa banu Israil bokk ci ñoom yonent yàlla Yaqub waaye nag maa ngi juddoo fële ca Misra ndax suñuy maam ay doxandeem lañ fa woon ñoo fa demoon ñu juddoo fa. ginnaaw bi nag bu ma juddoo wax ko fam jaar rek fam jaare Firawna buur ba def ma comme doom ba la fa xew fam jaar ba nam rayee nit ki génn dëkk ba ci gàttal daal mu nettali ko lépp bu ko nettalee ba yeggal sama bi lu mu ko wax dane ko laa taxaf najawta minal qawmi zalimin yonent yàlla Shuayb bu ne ko bul ragal mukk toogal incha allahu day mucc nga ba faw ci tooñkat yooyu fii moom di nga fi am jàmm di nga fi am sécurité di nga fi am noflaay te kenn du la fi fekk dina def dara incha allah. waaye nag ndeke da soxna si nga xam ne moom la yonent yàlla Shuayb bu yónni woon ngir mu woowi woon Muusaa ba mu ko woowi jee am na ñaari qualité yu mu seetlu ci Muusaa ñaari qualité yooyu marqué ko lool moo tax bu njëkk ak léegi wuute na bu njëkk soxna yu baax ya dañu daan xool ci góor ay qualité jàng ko ci jikko jàng ko ci kersa jàng ko ci ak fegu jàng ko ci ak wegel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax soxna Xadija ba mu koy tànn da nga gis muy wax ne war a athu xadijatun wattuqaa wa zuhdu fiihi sajiyatun wal xayaaw soxna Xadija dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ragal yàlla nekk ci moom wa zuhdu ak dëddu àdduna wal xayaaw ak kersa sajiyatun yooyu yëpp nekk jikko ci moom ba tax mu tànn ko ne kii daal am naa yéene mu nekk sama borom ko te boobu moo ko mag kon kii ay qualité la xool soxna si itam lay xew darañ ci dikk waaye moom it xool na ay qualité ci Muusaa gis na ko ci moom ba tax mu yéene ko teraanga waaye léegi moom dafay mel ne matériel dañuy gën a xool demee ba jamono soppeeku léegi soxna yëpp dañuy xool matériel loolu moo tax lu mat a bàyyi xel la dégg nga kon loola moo wuute la soxnay jullit yu njëkk ya ak léegi soxnay jullit yi nga xam ne ñoo am léegi wala boog ñenn ci ñoom léegi nag ba tax soxna si seetlu na ci Muusaa ba tax na mu yéene Muusaa teraanga daal di wax baayam soxna bu ne ko alxuraan wax ne qaalat ixdeehuma yaa abat istaajirhu inna xayra man istaajarta al qawiyyu lamin alxuraan nee na soxna si dafa wax baayam ne ko yow sama baay mu yonent yàlla soxna bu ne kii de tee nga koo embauché mu lay liggéeyal ci kër gi ndax yow kat mag nga te amoo doom ji góor
te boo demee bay tànn ku lay liggéey la koo xam ne danga koy embauché ki gën ci ku ñuy liggéeyloo mooy ki nga xam ne am na kàttan ba noppi wóor na. baay bi daal di am jaaxle tuuti ndax soxna si kii tey la ko gis ba noppi mën a seede ci moom ñaari mbir yu am importance yooyu muy ko am kàttan la ba noppi ku wóor la loolu nu mu ko mën a xamee ci benn bis bi nga ko gis. ba tax bàyyi ne ko ne ko yaa ngi may bëgg a jaaxal nag loolu foo ko teg fan nga teg ne am na kàttan fan nga teg ne itam nit ku wóor la. yonent yàlla Suhayb boo laaj loolu doom dégg nga doom ji daan ne ko man de fa ma teg ne am na kàttan mooy bam ñu fekkee ca teen ba ñuy root booba ba mu ñëwee ak doole soxna yam fekkoon ca teen ba ñëpp a daw bàyyi ko fa waaye doj wa nga xam ne moom la ñuy tëjee wañuk teeñ ba de fukki góor ñoo ko daa bokk di ko yëkkati waaye keroog benn loxoom la na ko sàcc mu jóg loola mooy sama firnde ci lépp am kàttan la kon mën naa liggéey. mu ne ko lu tax nga ne wóor na nag mu ne ko bi nga ma yónnee ne ma demal woowi ko de bi ma koy woo bu ñu àndee di ñëw dama ko jiitu di dox far ngelaw dikk ba fër-fëral sama koddaay ca saasa mu dummoo yi ne ma ñëwal féetame ginnaaw ndax nun dañoo bokk ci famille bu baax boo xam ne suñu diine promettre ñu ñuy xool awray jigéen jàmbur bu jigéen. yonent yàlla Suhayb bi ne ko loolu de moom wax nga dëgg ne ko loolu de moom dëgg la ju wér daan ne ko waa baax na dinaa ci waxtaan ak moom. noonu rek ci daal di woowe Muusa nag daal di waxtaan ak moom. alquran nettali na ko qaal uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayn ala an taajurani thamaniya hijaj fa in atmamta 'ashran fa min 'indik wa ma uridu an ashqa 'alayka satajiduni insha allahu min as-salihin. alquran dane yonent yàlla Suhayb bu dafa woo Muusa na ko nañ waxtaan dama laa bëgg a dencal kenn ci sama ñaari doom yi dama la cee bëgg a jox kenn soxna ne ko waaye it nag ci kaw nga nangu maa liggéeyal juróom-ñetti at yoo xam ne danga may liggéeyal ma embauché la juróom-ñetti at yooyu nag boo ko mottalee muy fukk juróom-ñeent fukk boo ko mottalee loolu it yoo la engagé waaw juróom-ñett daal bëgg naa nga liggéeyal mu ko samaaniya hijaj fa in atmamta 'ashran nag fa min 'indik bu fekkee danga ko mottali ba muy fukk it baax na ba tey moo gën waaye loolu lépp yoo la dégg nga wa ma uridu an ashqa 'alayka nag satajiduni insha allahu min as-salihin. su fekkee ne def nga loolu nag ci sa coobaree bopp soo waa di nga xam ne man day ku ma lebal fukk ma fay la téeméer dafa fekk may ku baax may koo xam ne akamaa taxaw akamaa wér ci ku ma lebal ak njekk waaw daal lañ ko mën a firee. Seydina Muusaa lu mu wax qaal dalika bayni wa baynaka ayyama lajalayn qadayt fala udwana alayya wallahu ala ma naqul wakil. Muusaa dana mbir mi daal mi ngi noonu rek ñaari digg yëpp a yem ci man lu ma ci def it baax na waaw ñaari digg yëpp muy juróom-ñett ak fukk yëpp a yem ci man waaye daal pare naa pour liggéeyal la. léegi Muusaa ne ko moom pare na pour liggéeyal ko moom yonent yàlla Suhayb. ki ñuy wax Ibnu Abbas nag borom xam mag boobu yi ñettal na ne laaj nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Muusaa keroog bi ko yonent yàlla Suhayb proposé ñaari mbir yooyu muy juróom-ñetti at wala fukki at ban la ci def. yéen a ne moom day ba gën a mat rek li def muy fukki at yi de matal na ko kon Muusaa liggéeyal na yonent yàlla Suhayb lu mat diiru fukki at ca saasa ñu daal di dëppoon nag ba ñu dëppoontee ñu daal di ànd ci ànd boobee yonent yàlla Suhayb daal di jël kenn ca doomam bi jigéen yooyu daal ko koy jox ñenn ñi nag wax nañ ne ko mag ki la waaye ñenn ñi wax ne ko ndaw ki la waaye daal mooy ki nga xam ne moo ko wooyu woon te seetlu ci moom qualité yooyee mooy ki nga xam ne moom la ko yonent yàlla Suhayb bu jox ba mu am sax njaboot te dafa am benn ci bi mu nekk Madiana ak moom waaye Muusaa féetewoo Suhayb bu fan yonent yàlla Suhayb bu fan la ko féeteel xanaa di ko sàmmal ak juram ak di ko wattul alalam yooyu la seqoon ak moom ci ay liggéey ñu dund fa dund yu am solo yu bari yoo xam ne incha allah suñu dellusee lañ ci dugg dëgg-dëgg ngir yaatal ko ak Muusaa ak jógeem Madiana ak gisanteem ak boroomam ak la mu fa jëlee incha allah ni ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ak jëriñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.